Papi Say Dawal. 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 Papi Say Mais roi Chilon, Modou ngi re Modou ngi re wa des zarane ngi non Modou lo wa des zarane non dam sire la robe des parcelles assini robe bay ba ndjay les zarane wa toujours nak mom lolu ci comme dam sire ma ngi sen lay pita gor ñom ñaar dañu yag rek suna ndelu len ñu bokk ko rek ndelu len. Ah, c'est le nom.